dañu tambali suñu campagne li ñu tambalé moy jang alcorane ak don de sang jang nañ alcorane pour ñaan yalla mu def jam ci élection yi yi ñuy jëm mu def ci sutura mu ñu ñaan ko pour ñu am ndam li lolu lu am solo la parce que ay julit lañu lolu lañu gëm alcorane lañu gëm ensuite ñu ngi ni di joxe deret lolu aussi activité bu am solo la parce que xam ngeen ni joxe deret lu muy représenter ci ku ko soxla parce que kep ku soxla deret ordonnance mënu la ko jox garab mënu la ko jox nit rek mo la ko mëna may yaakar na té lolu dañu gis né besoin la ci hôpital bi motax ñu démarrer ci activité bobu bala ñuy dem di wër ñu def lu am solo la donc defena na joxe deret bi bok na ci activité yu gëna am solo ci doomu adama sallallahu alayhi wa sallam.